asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci seen chaîne bu muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni mbokk yi ñu ngi leen di ziara tamit ci Kazu Rajab gi muy laylatul isra wal mi'raj di ñaan suñu borom ñu teew ko at yu bare bare te lépp luñ ci ñaan ak lépp luñ ci jaamu yàlla suñu borom nangul ñu ko ñu teew ko at yu bare bare yàlla mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal mbokk yi bis ni démb ñu ngi woon ak di waxtaan ak yéen ci gént feebar doon waxtaan tuuti ci xususiyaatul feebar tey nag ñu digoon leen ay tegtal yoo xam ne yu mat a jàppale ci gént te ñaari yu nag yoo xam ne yu bari lu muy dajale ndax nit li muy gént di feebar dafa bari lool ndax dafa bokk ci dunduk doomu aadama wala sax ñu géntal la ko ku gént feebar bu metti ñaare loolu dalay faral di tegtale coono bu muy dugg bu fekkoon na kuy listixaar lu mel ni sëy moo xam jëkkër la wala jabar nga gént ñëwoon la ku tawat benn moom day am jàngoro joo xam ne da koy nëbb wala boog muy coono boo xam ne boo ci duggee danga ko ci am kon loolu balañ ca tàbbi nang ca teyaat bu baax a baax bu fekkee listixaar nga ko wala nekk ni sam xel nga tëdd guddi ñëwoon la ko bu fekkoon na koo xam ne day ñaan moo xam ne day dugg xalwa wala riyaada nga gént gis ñu tawat tëdd loolu ñaare dana tekki màndargam ijaaba ndax loolu lay tekki ak jekku bu fekkoon na tur woo xam ne nag danga koy sikkar bu ñu la jox nga tàmbali ko rek gént gis ku feebar wala yow si jëm bopp sax nga feebar loolu mën naa nekk tur wu manki mën naa nekk tur woo xam ne am na tuuti gàllankoor boo fekkoon na da ngay tasxiir nit nag tasxiir nit mooy boo xam ne da nga bëgg ci moom dara di ci ñaan xam lum la jox la wala lum la defal nga gént gis ko mu tëdd tawat loolu ñaare ba tey dana tekk ak jekku maanaam dana tekk koo xam ne yaa ngi koy bëgg a jekku bu fekkoon ne da ngay ñaanal nit nag koo xam ne da nga bëgg mu génn ci jafe-jafe moo xam dañ koo tëj kaso wala daal mi ngi ci ay jafe-jafe yu taratar wala dañ ko jàpp fi barab nga bëgg mu jóge fa nga gént gis ko mu wére ci feebar loolu ñaare dana tekki gàllankoor wala coono buy teggeku ci moom bu fekkoon ne ba tey koo xam ne dañ ko jox la mel ne gàllaaj wala saafara mu war a sangoo wala mu takk ko bu dee gàllaaj mu gént jóge ci tawat wér loolu ñaare bu fekkoon ne liggéey bu ñu ko defoon la wala cat la wala gàllankoor ba nekkoon ci moom loolu day tekki lu deñ ci moom gàllaaj gu baax ndax ñaare gàllaaj moom waxtu boo ko jëfandikoo rek ay fan yi néew dang ci dana la ci wan dara ci gént bu fekkee ne da nga gént ko nekk barsax mu tëdd tawat léeg-léeg mën nga ko gént ci ay xaala yu wuute mu tëdd tawat ju métte métti ba du mën a wax wala ba muy jàmbat ab doxam wala muy jàmbat ab loxam bu feebar wala mu làggi sax wala mu làggee sax yooyu yëpp xeeti tëraay la loolu takk-takk bi nga ki mën a am mooy koo xam ne mi ngi ci ay jafe-jafe wala boog ku ñuy topp ay bàkkaar wala mu am lu mu bëgg ci ginnaawam kooku ko defal loolu nag bari na lu muy dikka lool ci ay nelaw yi nga xam ne ñoo nekk marsaak ñu lay misaal yu mel noonu loolu ñaare yi mën a wax benn dana ci am wala sax mu bàyyi miiras moo xam ne bëgg na ko leeral ginnaawam te bari na ci ñoo xam ne dañ ciy sàggan lool waaw xam ne sa waajur de génn àddina nga war koo leeral ci ginnaawam nga bàyyi noonu rek fekk boobu yaa ngi koy lor yu métte métti ndax mën naa am ñu téye ko fi barab
te fekk loolu leerut te fekk loolu leerut du fa jóge day yooyu mel noonu day am te ku nekk ba sañoon ñu nekk barsax danga leen di gis ñu nekk ci naataange wala ci jàmm waaye bokk na ci màndarga tëdd feebar bu méttee métti nga géntal leen ko yoo xam ne war nga cee taxaw saraxel ko defal ko ñaan ay fidaaw ak i tamit bu fekkee daa am lu bàyyi ginnaaw ñu war ko leeral nga fexe ñu leeral ko loolu it lu baax la loolu it dimbal la ci ñoom ba tey nga jàpp ne gént ko faatu tawat léeg-léeg mën naa doon nag kenn ci ak njabootam koo xam ne dafa day tëdd feebar bu metti loolu lu mel noonu dana koy am léeg-léeg ba tey gént ko tawat ñu wan la ko mën naa doon tawat ju lay dal yow mi ko gis mën naa doon tawat ju lay waaj a dal ñu wan la ko yu mel noonu léeg-léeg dana am te boobaa nga war génn sarax wut ay muslaay wala nga gént sa doom sax mu feebar bu metti yu mel noonu it dina faral di am loolu ñaari day tekki gàllankoor kon mbokk yi ay takk-takk la yu mat a jàpp te ñaare bari na lu muy daje ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu